Rewmi 24 TV. mi ngokk kooku Amadou Ba la candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi ak góor daal di lañ koy songorisé waat foofee ca Touba ginnaaw rek ba mu demee jaarale ji kii di Serigne Abdou Karim Mbacké foofee ca Touba askan bi yëpp génn di ko yuxu libéré Sonko mu mel ne loolu moom moo dalate ki nga xamante ne mooy Amadou Ba ginnaaw ba nga demee ne rek ba nga xamee ne rek dem na foofee ca Touba ndindi ngir jaare Serigne Abdou Karim soxna waalo bu wàññeeku muy doomi Serigne Fallou waa askanu Touba yëpp nag génn daal di koy songorisé moom mi di Amadou Ba encore kon mi ngokk mu mel ne ndarul am mu benn yoon ca nga xamee ne rek campagne bi daal dinay ñëw ba pare kon mu mel nag mi kii di Amadou Ba bu génnee nar naa sonn ndax kat seetlu nañ ne fépp fu mu dem ci 14 régions Sénégal yi moom ak patron di Macky Sall dañ leen di sonkorisé di mel ne ku leen di rek humilier Sonko libéré Sonko bi daal mu mel ne saa su ne moom la ñuy dund ñoom ñii di waa Benno Bokk Yaakaar kon Amadou Ba daal dinañ koy sonkorisé waat foofee ca Touba Mbacké ndindi ginnaaw ba nga xamee ne rek dem na seeti ji kii di Serigne Abdou Karim